après ñu ci dox man na zo gina la gis nak ah may ni rek ñep jam nice cool ha cool kan sama dom lay ma fo koy deg ah moy vite tia assalamualaikum moy lol dal mais dom nay waaw yow da ngay yakkat der la ci lan yow dama la xam bu baax ala la def boy boy liñ wax lepp deug la no boy liñ wax bu ko deglu am bo gede fi nga seug lepp no boy lol mën ma ka muñ quoi do nga wax lol oh lima la wax xam nga ko da ngay yak der yakkat der bu fekkat lol suñu digene man la yox wa la fi yox mais da ngay yak der nga leer lo gis man la yox ma yox da ngay yak der yep jam am jam nice ha so cool ha awé sama dom lay leen lim def kan izo nagam yep jam nice bye bye tay gëna dégg ré bay ni fa lo na yang ko ah demati izo da nga yaala point boy bo baaw boy bo dara xamna lepp deug la lo na yang ko yep jam tay amna ben projet bu jam bu taxaw gaay na ko demé nan comme ben way ben andal jaga ah jaga boy bo dara xamna lepp deug la man ak mom la quoi dina ñaari boy la ah dama leen kel na aw sa xamale wona ka lañu ñepp diga amna benn boy bi andal ko mayla tuddu boy boy sari yoy da man ngay boy mané xolal la xamné ko ñu ko man bu le xolal jaaferi bandi mais man dama kay xelu ci commune mais moy lool man na né dal jamm la fa oké boy mais après info mo ko lañu xam fu ñu dajé ñu défa les bagages amul trace koko ci ziaré ko rek ba ba oké man na né oké boy donc sama wante jaaferi bandi di jaaferi way men nak woné mako kena bandi won koné aussi bu may dox mom doxul naka yallu metti ci aduna ba nga xamanteni fuñ dajé ci saytu lu mashour bawo kon nak doga amatu nawo sama waji ni fego kep allo fils oui ça va je l'en ai un siam naka fof nice cool mais amna ben programme bo xamné info ñu tek ko pour na la bo wax la fi nga man fi nga xamanteni mo nga faré wax fak dajé boy pour nga défal len bagage quoi wa ok nice ok ci kenam so dem nay naka da ya yengal de gay no bari dina la degre ay ni rek ci lo ne ay jam am jam wa naka allo donc on a beaucoup ta ya parler ta pour pour l'instant mais mala waxone pour nga deval bagage boy dajé ñom e balep mu sedd après inshallah dina dajé yow fepp fu mën ti nek fepp fo le mëna koj dina dajé ak yow pour arrange affaire parce que aduna mu solo xeyna sen xel mo gatté rek mais bal de mu sedd ok na na ci kanam après ça dina ñëw fo pour arrange affaire même bo deugëré bop ba dem dina ko arrange